asalaamaaleykum mbokk yi leen nuyu baax di leen ziar seen Teben Techno jël siwaat ak yéen ci beneen vidéo bu am solo mbokk yi ñu wax ngeen gën di abonné bu baax suñu chaîne bi Teben Techno waaye di bëgg ko j'aime commentaire partage suñu vidéo yi mbokk yi vidéo bu am solo la li ñu fas yéene jàngale ci tënk rek mooy localiser boo xam ne dafay aju ci téléphone sa téléphone fu mu mën a nekk ci àdduna bi bu fekk yaa ngi sàmmanteeg saat yi ñu wax nii di nga mën a xam fu mu nekk sa téléphone bu fekkoon da nga dem mën ne ay xew yu mel noonu wala nga sa téléphone ñu ko ci am mbooloo nga bëgg a xam fu téléphone bi nekk donte dafa fay sax di nga mën a xam portable fi mu nekk mbokk mi sa téléphone donte dañ ko jël nga bëgg a fekk ne am na données yoo xam ne nga ko nëbboon bëggu kenn gis ko ñu yóbbu téléphone ba am na nooy def noo xam ne données yëpp ay supprimé wu moom du ko gis ba tey tamit sa téléphone am na nooy def da nga tëj téléphone bi nga xam ne ki ko jël du si mën a jariñu kon nag moo kii loolu bu ñu ko bëggee xam tey nañ ñu topp ci vidéo bi ci tënk kon nañu dem Play Store ñu xool application bi ñu mën a jàppale ci loolu léegi bu ñu duggee application bi moo nekk Google localiser moo apparaît léegi même sax bu ñu bindee localiser danañ gis application bi localiser kese bu ñu ko bindee danañ gis application bi suñu bindee localiser moo téléphone danañ gis application bi kon même déjà ñun installé nañu application ba pare kon li ñu war def mooy ouvrir daal dugg ci application bi ngir profité waxtu wi waaw. léegi dugg nañ ci application bi ñoo ngi gis fi mu application boo duggee rek directement ni lay indil léegi adresse bi ci kaw mooy adresse par exemple bi ma enregistré ci téléphone bi nii jamono yi may wax ak yéen. waaw léegi tamit adresse bi ma enregistré téléphone bi bu fekkee téléphone bi am na ay compte email yu bëri waaw léegi email bi laa enregistré ci téléphone bi mais léegi su ma bëggoon a enregistré yeneen compte email yoo xam ne mi ngi ci téléphone bi léegi fii laay bës bu ko defee yooyu day génn waaw léegi tamit même compte email bi adresse bi ma dugal su ma bëggoon dugal mot de passe bi léegi wala waaw fii lay dugg fii fii laay bës dugg ci wane mot de passe yi ñu dugg ñu xool. gis nga day laaj mot de passe bi kon nañ génnaat waaw léegi bu fekkee téléphone jàmbur la boo xam ne tey dafa réer moom téléphone am moo réer moom nga bëgg a xam ay mbir ci téléphone boobu noonu si gàttal moom ngay seet daal léegi moom fii ngay ñëw boo ñëwee fii bës ko mu laaj la adresse su téléphone boobu mooy adresse email bi kon moo kii email lu mat a gëstu la lu mat a installé la ci téléphone mënut a ñàkk email compte email waaw nga xam ne si nii faaw nga am ko ak adresse beeg mot de passe ñu bind la ko nga denc donte sax sama classe yi nga xam ne yenn saa bi ñuy tijji dañuy yàkkam di ñu tijji nit ñi tijji bu baax donte jërë nga fay sax da nga tijji fexe am adresse ak compte email bu normal boo xam ne diñ sa mën a def lu bëree bëri waaw léegi kon nañ mën a dugg ñu xool léegi bu ñu duggee li mu lay ñëkk a génneel rek mooy ne adresse su téléphone jàmbur boobu ngay wër ana adresse bi maanaam adresse email bi mooy lan moom la leen ñëkk laaj léegi gis nga xam naa dafa xaw a yàq léegi ñu xaar tuuti waaw léegi loolu moom la laaj gis nga ñëw na léegi fi mu bind nii fi laaj adresse bi fi ngay bës waaw léegi mu laaj la adresse email bi léegi nga dugal ko soo dugalee ba pare nga ñëwaat fii nii fii nga ok fii suivant bi nga ok boo ok mu laaj la code mot de passe bi nga dugal ko. waaw boo ko dugalee rek après mu daal di ñëw léegi kon ngir leeral li ñuy fas yéene leeral mu leer man déjà am na adresse email bi ma dugal nii léegi mot de passe moo des léegi kon naa dugg indi mot de passe bi léegi indi naa mot de passe bi su ma indi mot de passe pare nag fii laay bësaat waaw léegi bës naa fi nañ passante tuuti ñu xool. léegi mi ngi dem ñi ngi gis ne mi ngi dem waaw dañ passante tuuti rek passante tuuti waaw dañu passante tuuti ñu xool waaw connexion bi xaw a yaa rek mais nañu xaar tuuti waaw dañuy gis ne kon téléphone bi daal moom mi ngi Touba waaw ndax Touba lañ njëkk a indil maa fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam Europe Asie Afrique Amérique fu mën a nekk rek téléphone moom da nga xam fu mu nekk moom loolu lañ njëkk leer ba pare léegi kon mi ngi Touba nañ xool fan la nekk ci Touba
ñu dem ñu xool téléphone bi ñuy wër mooy bi ñu dugalee adresse bi nii fan la nekk ci Touba. nañ patienté tuuti ndax connexion dafa xaw a yéex dégg naa waaw fi ne li ñuy wër mooy téléphone bi fan la nekk ci dëkk bu sell bi. ñu patienté tuuti rek mu mën na ñëw. xam naa balaa ñoo pare dinañu waaw léegi li ñu leen laat mooy téléphone bi ngay wër wax na la marque bi moom nee na la Vico Lini 2 la nee na la jamono ji sax téléphone bi ngay wër batterie bi mi ngi 34% boo xoolee si kaw xool def na 33 sax def na 33 léegi nii waaw mais jamono yii 34 la waxoon ndax 34 la nekkoon gis nga def na 33% mooy jamono yii téléphone bi mi ngi 33% xoolee téléphone bi ma yor si kaw nga xool 33% la mooy téléphone bi ma yor nii rek waaw léegi nee na bis bi connecté bis orange la loolu wér na léegi bu fekkee téléphone bi dañ koo fay wala dafa nekk ci moolo sëru la leer na la sëru la wala sax yow nga teg ko fenn xamoo fu mu nekk nga bëgg koo xam ak donte dafa fay wala fayut soo bësee fii téléphone bi day sonné kon téléphone bi ma yor nii moom laa def nii kon nañ ko bës nga xool léegi gis nga téléphone bi day sonné lu mat 5 minutes waaw léegi mën naa wax arrêté nii rek pour jàngale waaw léegi nañ génnaat ñu xool léegi fi ñu duggaan mooy fi ñuy sécuriser appareil bi nga dugg te mooy fii nii léegi fii bu ñu fi diggee lu ñu fi mën a am nañ dugg xool fii boo fa diggee da lay indil ñaar foo war a bind bu fekkee nag téléphone bi dafa wadd France nga bind ko français bu fekkee dafa wadd Amérique nga bind ko anglais bu fekkee dafa wadd Italie nga bind italien rek langue Italie bi léegi ñoom Sénégal la wadd fi la nekk nag sa langue bi fii li ëpp li nit ñi wax mooy wolof nga bind ko wolof nga ne man la teben continuer sama téléphone dafa wadd nangam ak nangam ma bëgg sa jot waaw bu dee da nga kaa for jox ma ko yu mel noonu soo paree nga wàcc fii def numéro téléphone bi nga xam ne ma sa numéro téléphone nga xam ne moom bu la woowee dana la jot pour jox la téléphone bi waaw mais lii nag maam day nekk ci écran bi saa bu ko taalee lii day ñëw ina am code nga xam ne du mën a dem fenn saa bu taalee rek li nga bind mooy ñëw si kanamam waaw nga xam ne du mën a jëriñoo téléphone boobu noonu waaw léegi kon nañ génnaat ñu xool léegi lu aju si wàllum dindi offensé données yëpp léegi fii ñu bind xam nga lim nekk téléphone bi ma yor nii moo tax du mën a ñëw mais su fii si suuf nii fii nii si suuf nañ ko indiwaat nga xool fii nii si suuf fii tat min rëdd wu xonq yu nekk fii day ñëw waaw lim nekk téléphone bi may waxee moo tax du mën a ñëw mais fii dafa war a ñëw léegi fii nii bu ñëwee li mu lay wax mooy da ngay offensé données yi nekk téléphone bépp bu ko defee moom téléphone daal du si nekkati mais nag boo xasee ba def lii moom juru ngay bàyyi xel ne di si jaraat ndax lee moom doo ko mën a defati ndax dèjà supprimé nga téléphone bi bépp formaté nga ko pare waaw nañ bàyyi xel loolu baax a baax waaw léegi kon loolu mooy li ëpp solo léegi kon nañ demaat xool ba xam li ñu doon localisé ba xam téléphone bi fan la nekk si Touba gis nga téléphone bi mi ngi jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye gis nga téléphone bi mi ngi jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye ci Touba kon bu ñu ko doon localisé pour wër ko bu ñu demee jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye ci Touba da leen topp téléphone bi ba xam fi téléphone bi nekk kon defe naa loolu ci gàttal ma vidéo bi xam na am na yeneen leeral comme vidéo boo koy def yow téléphone bi nga ko bëgg a defee na fekk nga taal localisation bi na nga ko taal waaw moo nekk nii na nga ko taal ba mu tàkk bu ko defee nag ci la si nga mën a localiser ban dëkk la nekk ak yu mel noonu ak ba réew la nekk kon mbokk yi ci tënk defe naa leer na ni ñuy jéglu lu baax xëy na waxin bi mën naa gën a leer waaye tamit xëy na temps bi dafa gudd moo tax ñu bëgg koo tënk jaa ngeen jëf ak beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh